man mi jiite mouvement Debout pour la patrie man dama nekk technique à Ziguinchor ñu ba dañ ne pourquoi yéen nga war nekk candidat Ziguinchor nga ñëw di def ay conférence fii ay et cetera électorat mi ngi fu nekk mais électorat mi ngi Dakar c'est-à-dire les cadres les intellectuels les étudiants les soutiens de famille les travailleurs fii lañ nekk ñoom ñoo xam lan la Ziguinchor di parce que ñoo yónnee xaalis kon kooku boo ko amee am nga électorat Ziguinchor moo tax ñu commencé la bataille médiatique à Dakar ñun pourquoi suñu candidature parce que ay ndaw lañu ñu bëri bu ñu nee dañ nekk candidat dañ ne yéen da ngeen di gënt man leen baax na ba bés ba incha allah mais pourquoi ñu nekk candidat mais dañu xool ne chaque fois dañuy nax dañu ñëw ne dañuy nekk candidat nii ak nii lañ doxalee ville bi buñu nee ba ci kanam nag ñu am tànk ñu taxawee léegi ñu ne ñun est-ce que dañuy continuer saa yu amee déception dem ànd ak ñeneen ñu ne non cette fois-ci dañ jël suñu destin politique en main loolu nag bu ñu ko waajee nag dañ mettre toutes les données sur la table ñu xool fichier électoral Ziguinchor bu ñu xoolee ñu ne bu ku nekk ci liste bi 80 personnes indee 50 parrains danañ am 8000 bu ñu déposé 1500 rek 6500 réserve en cas de doublon benn caution bi ma fekkee 5 millions ku nekk bu indee juróom benn junni dañuy am caution bi tey ñu ngi ne 2 millions la donc tey am nañu lépp pour nekk candidat xam-xam nekk leneen ak leen donc loolu incha allah dañ ci taxaw bu baax a baax ba nekk candidat la candidature nekk candidat yaa def may ñu jiite mairie bi incha allah loolu lu ñu ñaan la léegi nag fu ñu toll nii mënuñu wax suñu programme parce que élection ba tey xam kenn xamul date ba mais nag ñu ngi travaillé ci ay fondamentaux yu mel ni budget bi ku nekk mën na joxe ak opportunité yi loolu la mais actualité bi il faut ñu wax ak suñu njiit bu fi nekk ñu tànn ko démocratiquement Sénégal am na 172 ans expérience électorale te boo ñu nekk fi ba tey ñu am problème date élection juin la woon ñu pousse ko décembre ne ko bâche encore ba tey leerul loolu baaxul boobu bu ñëwee ba tey dana gis chaque fois nu mu taxawee ci wàllu élection rafetul te fi mu toll nii erreur yi ñu defoon ci présidentielle dañ ko war a xool corriger ko fichier bi carte biométrique yi processus électoral yéen loolu dañ ci war a taxaw baax parce que Sénégal dépassé loolu te de 1840 ñu ngi voté pourquoi ñu am ay problème élection tey donc loolu vraiment foog taxaw ko te Macky Sall tey dafa indi lu ñu naan apartheid électoral donc aujourd'hui Macky a créé l'apartheid électoral deux types d'électeurs ceux qui ont le droit de voter et ceux qui n'ont pas le droit de voter ceux qui ont le droit de candidater d'autres n'ont pas le droit de candidater les régions qui ont toutes les possibilités d'aller aux élections normalement et d'autres qui ne l'ont pas donc il a créé aujourd'hui ce qu'on appelle l'apartheid électoral loolu la fi créé tey dafa créé nu ñu naan apartheid électoral ñii war a voter ñii war ñu voter ñii yor carte ñii yoru carte région yi am seen carte ñii voter normal ñii ñu voter normal donc loolu la fi indi tey loolu dafa war a dagg vraiment parce que moom dafa ñëw fekk processus électoral bu leer moo tax ne président pourquoi mu jóg di jaxase carte gi